وإنني أمسك ثم الهداي يولد باين ولم حطمت الشيخ أسسه وإنني بسرك فلا يحلني ولم من حسن الجار علي وإنني مبشر لوارث ورفما تدعون يسترق والقلب فكفتر إلى مكة إلى لسان سسر ورحمة الله إلى اليوم أيها محمد سراسره في ذكر الوراي نولد باينس نولد باينس نولد برخيب لغير أدنكم نفدي المهدي ثم نبي نستقبل حقا وهو جلد المتين ثم التسكار ورمى الفقير وحدود من كريم وهو جليل ورمى الفقير وقد عمل جميع رجال غير تتقدم بين محمد فما كته في الشرق والغرب فالفدان إلى مكة إلا للصصائي ولله وعيني يوم عين محمد ولله وعيني يوم عين محمد سراسره في عين كل الورهاء باين وهو زماني وهو زماني كله كاد الراقيا سوى من قضى نحجو حسن روائي وما كنت شيئا ودعوى قريبا وهبت جميع فازين ولائي ربي يرفع جو أديمي وإنه بايدنا بفيدنا للدين رفع اللوائي ومشايتي قبيل مماتي ومن شاء نأواه كأبو شقائي بالنور إلهنا أبى الله أن يشيء رحمة إلهي سأخم بالله دلال أنوف من يرى سكرة الخلاء هدفت الذي قد أسسوا وإنني باعث المقتفى لا يعطوا بنائي وقت مفاتيح المدين وقد هم جميع رجال خير قضاي باي مني وقت مفاتيح سما ملالتاي سما قولاتاي ملالتاي جرامتي mboolem góor yi xëy bi yëpp ñu ngi sama suufa te ngir lan di sakku sama jàpp te man fay ñu ne bàyyi li nga wax rëy na te musu ko wax mu ne fa maaqatuhu fi sarqi wal qadri fadfadan ila makkata illa li sami sasa mu ne ñu jógee ci fiw bi ñu jógee ci xafi bi mu ne wuti makk mu ne xëccu lu sama xis sama ñu ne bàyyi yaa ngi wax de kana ya yonent bi mu ne lillah wa ayni al yawma aynu mamati sarasiruhu fi kadi قرأي لولا تعالى وعيني ثم جمد اليوم عطي أين محمد ويجمي نجال محمد سرار يا نسيهم بول مرفعين كل جسم الجبرين قرأي أكتر خلال بايس خلال باي تارو يرجع محمد صلى الله عليه وسلم كل أمتي يدخلون جنة إلى من أبى كل أمتي يدخلون جنة إلى من أبى يا رسول الله من أطاني دخل جنة فقلاساني وحقبا من كيف من يتمكن يبني دوغا الجنة بمن كيف دوغا الجنة يا رسول الله من أنا كما بني دوغا الجنة من كما توب دوغا الجنة كما بني توب يا كما دوغا الجنة باي اسمه من يتم وآل سماني كلهم فاسون وآل زماني
bàyyi nga su mu ne bàyyi nga mu ne wa ahlu samaani wa ahlu samaani suñu nga ma jëlee yëpp tax nañ ba mooy ko xam ne man bàyyi nag maa bañ a toppaaw yéen ni waaye niroo naa yéen teel Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dëgg yàlla li mu wax kat baa nga fële kat ba yàlla du nekkul tur kan tam la mu ooraf fa ahbabtu an u'rifa fa xalaqtu xalqan fa arabtu fa bi'arifuni nekkoon naa benn kan su boo xam ne kenn mënu maa xam bi ma bëggee ñu xam ma dama amal mindi te ci mindi moo lañ ma xamee déglu bàyyi déglu yàlla mu ne kuntu man yàlla man nekkoon naa benn kan su boo xam ne kenn xamul ma bi ma bëggee ñu xam ma dama amal mindi fa bii boobu moom la Sufyaan di wax ne faa bi boo ko arrêté fa la secret bi nekk faa bi mooy 80 baa bi mooy 2 yaa gi mooy 10 muy 92 jëlal Muhammad nekk ci Muhammad lañ koy xamee mim 40 la Adama jël 8 la mim 40 teel 4 muy 92 waaye déggal la bàyyi sa wax déggal la bàyyi na sa nekk man ci Muhammad ci lañ koy waxee bàyyi na nit laa waxee ne al yow waxee Muhammad ndax lan sarasiruhu fi haykalil waahid ñu ne bàyyi yaa ngi woote de li nga wax te mënu ko wax te mosu ko wax mu ne wa maa kuntu qawli tahawwala xariidatan wa habbi jamil farisina wala waxuma waxi kuy wax ku bëgg kuy gaaral déedéet li may wax daal mooy yàlla may na képp ku mi ma rek taxi Seexu Tijaan nee na bi yàlla waxee kuntu kanzan ana kan ma ko ñaanal ci kuntu boobu mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne kuntu nabiyyan aarifan bi nubuwwati wa aadama baynal maa'i wa tiini loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ne kuntu ñaareel kuntu nga mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu yàlla nekkee yow ma bisab dimanche yonent bi bisab altine ba kii ne kuntu kanzan kii ne kuntu nabiyyan ñetteelu kuntu bi mooy Cheikh Ahmad Tidiane Sëriñ radiyallahu anhu ñu ne ko Cheikh yow la wax mu ne kuntu waliyan aarifan bi wilaayati wa aadama baynal maa'i wa tiini de bam yàgg sax mu fannaaw wala maa wala tiin wala arz wala kursi wala qalam wala lawhu wala dégg nga moom islam xam nga ko fan la ko dee bàyyi dafa ñëw ne dégg bu baax inna nii secret yi ñu ngi foofu inna nii xamal baraaya faram inna nii ñaata noonu la loolu bu njëkk bi dañ ko simte bon ñaari noonu yi teglante la moo tax ما فوق رسول الجنان إنني قبل البرايا وقوة سؤول الجلال فهو عقلي وسرابي وهو ديني وجناني déglu bu baax li may wax ñetti nuun yi ñaari nuun bu ñu leen teglante da ngay indi xam benn bi da koy nëbbu moo tax mooy sëñ bi bu nekk ci kaw nuun la nuun bu njëkk ga mooy nuun gi teg ci kaw nuun gi ñaareel nuun gi ñetteel nuun gi mu jël nuunal yàlla gi nuunal Seexu Yonent bi ak nuunal Seexu Tijaan Baay ne innanii xatlal baraaya ubbu solo jinaani moo tax bi ko naar bi waxee na ko bàyyi sëriñ mi day na dama bëgg nga xama tey Yonent bi xam nañ ne moo fi andi sariya Seexu Tijaan xam nañ ne moo fi andi tarixa yow bàyyi moo indi mu ne ko bu fekkee da ngay njar am ñaari kaas bi fette la ak suukar bi fette la ak meew soo leen bëggee njar may def mu ne da ngay wuti kaas bu leen ëpp ngeen sotti leen ci ñoom ñaar bàyyi na ko tënkee jox sama may kaas bi waxal jërëjëf bàyyi des. xam nga bàyyi li ma doon wax léegi ci fajar bi nañ ci bàyyi xel li ma doon wax léegi ci fajar bi xam nga bàyyi ci benn bàyyi ngay dem loolu nag lépp lu ko taalibe bàyyi moytu ko lépp lu taalibe bàyyi moytu ñu ne xam ba pare nga ne Seydina Muhammad Rasulullah amul fa place loolu boo demee ci péem yàlla bi daf la koy jàngal foofu waxoon bu fekkee man lay ñàkk a wax doo ko fa place bu nekk dafa am lu fa moom boulon bi boo ko roofee ci place moom du dem day kiri bi parce que du dem parce que sagar du belende boulon daf koy lakk foofu Seydina nañ ko wax Seydina ma asfadu an laa ilaaha illallah
ngay julli rukoo xam ngeen ni moo ci kër yàlla nga rukoo sëpp sa ji ci suuf wasjud ba xatri salaatu am ñaareel da nga war a jóg ba taxaw doo ko wax allahu akbar loolu it mbir la ci kër yàlla xam nga julli waxal naa cëpp ci guddi ga naa la julli dafay jàngale kër yàlla bi dama ne boo taxawee boo ne allahu akbar yaa ngi tax suba la ilaha illallah wa asana muhammad rasulullah boo sa bés booru ko maye yaa ngi ci iqama salaati mooy biir yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax foofu kuy julli booru ko maye ak ku mën a doon boo waxoo ñëw nga allahu akbar ñaar surtu xam nga yow ci allahu akbar gi doon te tax mu fatiha ma ne mu sigee bokk na ci julli ko du ko fay boo taxawee fekk ko moo tax ku ne laa ilaha illallah bàyyi ko mu dugg booy yéeg ku ne Seydina Muhammad gëm naa ko nga ko bàyyi ko mu dugg waaye bii bu xasee ba sëggi Seexu Tijaan sama baay Tijaan la woon sama yaay Tijaan la woon sama maam Tijaan la woon taxul nga bokk jël nga rek moo tax boo ñëwee rakk bi xas ba sëggeeku boo jaxande yi da ngaa da ngir ëllëg waaye rakk boo daf koy fay pass la beneen bi ci des mooy wasjud waqti bon pay bu njëkk ba ban la ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah jëlal moom lañ laxas ci laxaawoot nga sabru ko moom lañ laxal ci laawoot nga sikki ci ruku moom bi moom lañ laxal ci jabaroot nga sëpp sa jë ci suuf lan la yàlla wax wasjud waqtari su jooy leen ngir ngeen jege seen borom ma ne déedéet foofu kon la jàppal ci bàyyi na si tax nga àgg ci yàlla wasjud waqtari léegi nag il faut nga am jàmm moo tax boo toogee da taaya pays bi nga nekkoon maa la ëpp doole maa la man du ma sa morom da nga xam ne man ngay yeb maa la gën a réew maa la gën a dox pays boobu léegi nag boo kasee ba toog sant yàlla ngay def boo tëjaatoo ba pare asalaamaaleykum sa ndeyjoor asalaamaaleykum sa càmmoñ julli ngay jàpp parce que jàpp rek nga yem kon loolu man ci bàyyi la sama xel ak beneen bi ci des mooy ne allahu akbar ba pare xam nga gannaaw boo liggéey ci rukoo bi nga def am doxaaru déedéet amul fa place Seexu Tijaani dañ ko jox la ko joxeel foofa biir bi ko jox la ko joxeel amul lu fay banque moom da koo tàllal directement jox ko bay moo tax foo boo gisee ba sigi ci rukoo bi amatut nii foofu bastu la parce que waa ji day jox ki mooy jox nag moom am na droit pour téye ko parce que islam iman ihsan jax na ba pencum yàlla te waaye bi noonu rek lay wëree bàyyi yaay doom loolu rek la kon nañ wax jërëjëf Baye. jërëjëf nañ wax jërëjëf Baye. jërëjëf nañ wax jërëjëf Baye. beneen bi ci des mooy maa ngi koy dénk sama bopp di ko dénk ma ne ki nga xam ne dem xamagul yàlla dafa rafetal boppam yëpp ànd ak nit ñi ci xànd bu set rek ma ne nga dem ba xam yàlla léegi ba xam yàlla léegi am frontière ci nit ñi sëñ bi loolu nañ ko seetal boo yow sax xam yàlla ngay lan wax moo tax boo xaajee ci yàlla da nga déglu la xaarifina billahi boo wax inna lillahi ibadan inna lillahi saraban attaqinu li ahli marifatihi fa isa sarabu tarabu wa isa tarabu taasu wa isa taasu taaru wa isa taaru talabu wa isa talabu wajadu wa isa wajadu nasulu wa isa nasulu faqadu wa isa faqadu fannu wa isa fannu baqu wa isa baqu la faraqa bayni wa baynahum boo xamee ci loolu dootu la xam koy parce que yaa waxoon ne maa ngi yàlla ñaareel yoon nga damaa yonent bi ñetteel bi nga damaa Seexu Tijaan juróomeel bi nga dama bàyyi ana bàyyi xamul ana yaay xamul ana nijaay xamul jabar xamul doom xamul nga wëlbati ko nekkaat ko ba pare nag soo amee woon ci biir bàyyi bi ñooy gerte ke ngay jàpp xoolaatal sa bopp ma ne picc bu fekkee ne du xuuñu wu nekk mu rocci ne bokkul ci man bu weex mu rocci ne bokkul ci man bis na ma jot dama bëgg naaw du naaw bu fa musi lekkee lekk bu ko fi jëlee kee ku xam yàlla ku xam yàlla dëgg ñëpp ngay bëgg ku xam yàlla am ko bañ xamul yàlla naan ka tam sàngara bi sopp ko bàyyi na biir daa xam dafa am ak Jibril ba safóoram muy laaj xaalis te benn waaye di laaj xaalis bàyyi ko ci 1000 francs jox ko Jibril sax mu ne ko yow bàyyi dana xamoo ne kii sàngara si day naan da koy naane sàngara mu ne ko luy ci suñu yoon bu fa nekkutoon ñu nekk fa te nag attention de benn wala yàlla maa ngi koy nekk léegi ci
tarbiya sëriñam ba mu jox ko Ismaïla Ansam da ko joxe Ismaïla Ansam da ko tooñ rek lay bañ tooñ yooyu mu doon bañ mu toog benn bis waaye dafa am kas fu day gis fu nekk lay gis lu mu bëgg gis ko ñu toog rek ñëwoon ko baar bi nekk ci gannaaw kër góor ñaa ngi dugg jigéen ñaa ngi dugg ba ko set am benn waay bu ñëw nuyu si ko rek mu ne waa dëkk ñii ñi lay nekkee ñii ñoo bon affaire bi nag ma seetu mënatu la jël dara lumière yëpp tey mu dem ci sëriñam ne ko ah man daal man xamaa gis dara mu ne ko waxoon naa la tooñ ngay bañ de kan nga tooñ muy wax di wax na ko man daal benn bis daal xam naa ne fi mu ma dalee daal ma xam yëg nañ xamatuma yëg yi mooy dafa am ku ñëw ma di ko nettali ne man daal baar bi ma wonoon ci koñ bi ma leen di jàng da leen wax samay wax mu ne ko yokkee xam nga ki la tooñ xam nga ñi nga tooñ dama nga jégalu leen moom sëñ daara bi moom imam bi moom jàngalekat la alxuraan moom ñooy ci borom baar bi ne ko léegi nag dama bëggoon mu nga jéggal ma ndax maa la waxoon nangam ak nangam te dañoo koppi samay lumière mu ne ko jéggal la te naan nga toog fi ñetti fan jaay sant rek ma jéggal kon imam bango imam ba ca ba day jaay sàngara ay ana imam bi kii de torox na imam ba ngay jaay sàngara kana mooy imam bi mu doon waraate kii de torox na mu nekk fa ñetti fan waa ji ne ko fi na ñetti fan yi man na kaa ma yeewi yàlla bëgg raw mu ne ko waaye dama lay laaj bi ngay jaay sàngara sa bis bu njëkk bi ngay jàng ak say sàngara ndax ñi nga jaayoon ndax sax nga leen fi mu ne ko déere mu ne ko sa ñaareelu fan ba ñi nga jaay sàngara ndax sax nga leen sa ñetteelu fan mu ne ko déere mu ne ko sa ñetteelu fan bi boo fi toogoon ba sax ku fi naan doo ko gis yow yàlla def la wali yu ndeyjoor man mu def ma wali yu càmmoñ amoon kanaa xamoon ne sama baar bi képp ku fi naan ci ngay doxee bay sàngara ngay liggéey may liggéey nga may tas boo xam ne wut isaa taxane nan na jël sa tuxusul boo xam ne wut julit mbooloo salaatul jamaati afdalu min salaati fas di sab'ina seen daraja julit mbooloo nga nee na julit kenn ñaar fukki daraja ak juróom-ñaar nit ñi yaakaar ne kay ci jàkk ji bii bëgg du loolu julit mbooloo mooy kenn ku ci nekk maqaama ba ko yàlla jox nga nangul ko ak fu mu mën a jógee nangul ko li mooy julit mbooloo waaye xam naa yàlla addiw nangam xam naa yàlla addiw nangam man de imam Hassan Cissé moo ma jox tariqa tijaay moo ma tarbiya moo ma tarxee te ko bàyyee ko tarbiya moo tax lépp luy wax ci biir mu du dëgg am na xam nga du dëgg billahi la ilaha illa bon ko xam yàlla da ngay defee sa jikko loolu mooy dëgg bi ci des mooy nañ bëgg a bàyyi nañ jublu bàyyi nañ bëgg a bàyyi nañ jublu bàyyi fi ko defee billahi nañ bëgg yëpp nañu tax kat ba bàyyi ne soo waxee ne sama jumaa ji bis ma matee xaaj yi danañ faj waaw gars yi yaakaar ne jumaa ji la waaw baax na jumaa ji la moo tax de sànqero dañ koy inauguré ne jumaa ji man ma ne ooy bàyyi yàlla nañ ko dégg ay bàyyi yàlla nañ ko dégg ma ne jumaa ji mooy sa xol bi bàyyi dafa la wax ne bis bu ma paree ci xol yi bis bu ma paree ci xol yi bis bu ma paree ci xol yi su ma ñëwee ne loom oto laa bëgg dama bëgg dem gàmmu bàyyam doo beero kono ba gannaaw xol bi baax na doo ma lay dara xam nga lay def tuuti sax gasoon na ma am caabi jàmm dama heure boo la neex ñëw parce que bàyyi pare na ci yow moo tax bu bàyyi paree ci jumaa ji kon jumaa ji mooy sa xol bi parce que doomu aadama xolam jumaa jëmmi doomu aadama ju tëdd na taanu jumaa jëmmi doomu aadama la ju tëdd taanu ñaari tànk yi mooy soo ñaari soro yi ci kanam ñaari loxo yi mooy soro yi jur boobu mooy xutba bi nekk ci digg bi moo tax bàyyi ba péncam yàlla jumaa noonu lay demee parce que moom benn affaire waaye léegi mooy dugg ci jumaa fooy jaar di ci buntu ba mag yi ku ma déggoo ma nag fooy jaar di ci buntu ba mag waaye léegi bu fekkee da ngay jaar ca buntu ba maanaam ca bopp ba boo ñëwee léegi fan la xutba bi nekkee càmmoñ la lay nekkee moo tax bu imam bi ñëwee moom bu fekkee ne ci fële nga ñëwee imam bi càmmoñ la lay nekkee moo tax imam boobu mooy xol bi dinañ bi ne inna fi jismil insana la mudqatun fa isa salla jasadu kullu wa isa fasada jasadu kullu ala wa hiya alqalb am na benn lu bu nekkee ci doomu aadama bu baaxee lépp baax na mooy ko bu jullit baaxee maamoom yëpp mooy loxo yi bu xol bi rafetee bët bi dootul xool lu moo ta xool nopp bi dootul dégg lu moo ta dégg làmmiñ bi dootul wax lu moo ta wax taa loxo bi noonu tànk bi noonu mooy imam bi te imam wax na ko léegi ku njëkk sëmmal imam sa julli yàqu bon bu xol bi baaxee li nga waxee loolu maamoom yi mooy sa cër bi xol bi doon jiite mooy imam bi kon wax leen jërëjëf Baye Niass. jërëjëf Baye Niass. yàlla nañ fa daje xar déwén
ci barki Mawlana sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañ fa daje àddina nañ xam kóllëre nañ xam kóllëre nañ xam kóllëre bàyyi les dafa wax mu ne ullub arbaata min al arbaati min al mawdi'i assalamata wa min as-sahibi akramata wa min al mal alfraqata wa min al ilmi al munfaata fa isa lam tajid min mawdi'i assalamata fa sinnu xayru minhu wa isa lam tajid min as-sahibi akramata fal kalbu xayru minhu wa isa lam tajid min al mal alfraqata fal madru xayru minhu wa isa lam tajid min al ilmi al munfaata fal mawtu xayru minhu bàyyi les mu ne place boo nekk fexeel am fa jàmm mu ne boo nekkee ci place amoo fa jàmm fexeel ñu tëj la prison ñi tëj la prison moo ko gën ndax prison am la benn mooy am jeex ndax nekk sa dëkk nga amu leen jàmm adduna ak àllaaxira waa ji day nekk ci koñ bi ci dëkk bi génn adduna ñu naan ak baaxoon moo mënoon a jokk mbokk moo mënoon a nangam fekk sax baati na lu doy waar yàlla moo gën a jege jàmm bi ndax naan aqrabu ilayhi min hablil warid mu ne sama malaaka yi loolu seen bu doy waar la malaaka yi lan lay wax sama jàmm ñu naan lii lañ wax ci moom de mu ne kon nag jéggal naa ko nag yi bokk dëkkandoo yi lañ wax ci moom beneen bi ci des mu ne baax ne àndandoo te amul kóllëre amul tànn ba bàyyi ko nga demaat xaj xaj lay àndal dem ci àll bi mu ci saraf fu sori daw jàpp ko mënoon ko lekk balaa mu yees bi mu naan ko andil la nga reen di lakk def yi faale jox ko yax yi wala dootoo ko jox dara sax da koo jugaat mu topp si ko kon xaj kuñ nga xaj nga mer te fekk na ñoo xam ne bii dara xëjaleen gën beneen bi ci des mooy bu fekkee ne da ngaa am alal ca alal di noppalu la ndax su ma la tus aluna yow ma si naan ne mu ne bu fekkee loolu amul mënoo ci def lu baax ma ne mu ne nga dajale benn tax mu poussé la lakk la ndax foofu la jëm bi ci des mooy lan mu ne bu fekkee da ngaa am xam-xam te xam-xam bi mën na ci jëriñ jaamu yàlla yi mu ne nga dee moo ko gën Seydina Ali suma turandoo ni fa fusbihin min taes xayal bi abadan am naa suma wata wa amrahan min ahya kon yàlla na yàlla dimbale yàlla ñu ko daje ànd ci barke Baye balaa déwén kenn ku nekk na nga war sa 4x4 ñii war seen 8x8 ci barke Baye te bu courant coupé lii moom leçon la nañ wër groupe teg yàlla dafa garaaw yàlla dafa jël yonent bi wax ko kon nit day am secours yàlla sax dafa am secours yonent bi yàlla mooy yonent yàlla waxoon Cheikh yonent bi am secours yonent bi mooy Cheikh Tidiane dégg nga salaamaaleykum